RFM Matin. RFM Matin. Émission bi yee waa Sénégal. RFM Matin 7h40 ñu leen di gërëm bu baax mbokk yi dalal sunu gan tey jile di Ousmane Diouf secrétaire général secrétaire exécutif FGTSB benn ci centrale syndicale yi ne ci réew mi la yéen da ngeen a wax ni du ngeen signé pacte de stabilité bi premier ministre signé ndoo ak yeneen centrale syndicale fu ngeen ko teg. jërëjëf maa ngi nuyu Georges maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu auditeurs yi ak téléspectateurs yëpp en fait question bi ñu war a njëkk a posé wu mooy ñi signé lu tax ñu signé li tax ñu signé parce que boo càmbaree këyit bi ñu signé dafa mel ni dañoo tënk liggéeykat yi pour ñetti at yi ñu nekk di ñu dëgmal ñu nekk atu waxtaanante dem ak dikk waaye amul benn ponk ba nga xamante ne mun nañ te cee teg baaroom ne lii nii am nañ ko walla amuñu ko te ñun FGTSB ak ànd gësëm dafa mel ni dañoo gisoon muy ñëw moo taxoon ñu artu ca njëlbeen ne gisuñu suñu bopp ci lii te bu fekkee ne lii kese la duñu ko signé et dafa mel ni histoire bi jox nañu raison ndaxte même ña nga xamante ne bokk nañ ci centrale yi ñu signé yéen a ngi dégg ñu naan bokk engagé wuñu ci li seeni kilifa signé donc la bonne question mooy ñi signé pacte bi lu tax ñu signé ko. mais yan poñ ngeen jàpp ne ci biir pacte boobu c'est des points à problème wala bokk am na ay insuffisances. mais sëñ bi ba tax gisu leen ci seen bopp. mais sëñ bi mais tous les points parce que man li ma jaaxal mooy boo xoolee pacte bi en tout cas point yi nga xam ne mooy engagement yu gouvernement bi mais amul benn bu la gouvernement ne dinaa def lii ci app bi amul boo ko jàmbaree bu baax a baax dafa ubbi teg benn système ba nga xamee ne après dina woote waat pour ay waxtaan kañ lay woote ay waxtaan. pour agenda bi. ça peut se comprendre parce que pacte bi ñetti at la. dafa ci principe yi parce que pacte boo ko xoolee ay pàcc la. man dama jàpp ne balaa ngaa ne bul def lii fii ak ñetti at ma ne du ma grève du ma def dara fii ak ñetti at dafa fekk par exemple bor bi nga ma amaloon nga fay ma ko les bons comptes font les bons amis ensuite nga ne ma lii. mais bor bi ngeen di laaj est-ce que ñooma. ñooma parce que ñoom donnuñu nguuru beneen réew dafa am continuité dañuy assumer. ñi nga xam ne ñiñ fi nekkoon moom loolu la ñu signé parce que niñ koy assumer ci yeneen wàll yi wàllu politique wàllu assemblée nationale wàllu international noonu lañ ko war a assumer ci dialogue social bi donc bu ñu dellusee ci li nga xam ne moom moo nekk ci pacte bi amul nee nañ def nañ am nañ ci benn partie suivi évaluation man dama xamul en fait comité bi ñooñu noonu ba ñuy signé ndax dañoo xamul lan mooy suivi évaluation wala déet ndaxte amul suivi évaluation mooy lan lii dinañ ko def ci app bi kii mooy responsable bu ñuy évaluer ñu def lii mais amu ci donc ñi ko signé xaw ma dañoo yàkkamti woon xaw ma dafa am fu leen téye xaw ma la. da nga bëgg wax ni ils ont mis la charrue devant les bœufs. non ils n'ont même pas mis de charrue en fait ils n'ont même pas mis de charrue parce que dama jàpp ne pacte ak ni mu amee solo ci réew boo ko signé ak ñi ko signé ñenn ñi seeni dayoo dëgg-dëgg ñaaw na. nga signé mbir tey ëllëg sa njaboot sa taawu kër walla sa caatu kër ne bàyyi li nga signé baaxul ànduma ci te loolu moo fi am
parce que ñoom dafa mel ni li ñu signé xooluñ ko woon te mu am benn mais ñan ñoo ne bàyyil. dégg nga waa Sytjust ak SAEMS kese la ci ñi ñu déggagum wala. UDEN ñun waa déjà waxoon nañ ne ñu bokkuñu ci te boo xoolee. benn am na centrale yu signé waaye kàddu yi déggoowuñ daal ci signé gi. lu tax ñu signé kon question boobu lañ leen war a poser lu tax ñu déggoowuñu ba pare signé te beneen mbir ci pacte bi lu ñu jaaxal nag bu ngeen xoolee centrale yu bari dañoo booloo le 1er mai à la limite du ma ne bulet mais gëj na fee am lu tax woon ñu booloo ci turu front bu ñu créé woon front ba nga xamante ne dañ ko créé boddi ñii ba boole ñi nga xam ne ñoo leen neex ne pour la défense des travailleurs ñi nga xam ne ñoo leen licencié. dafa fekk ni nag centrale yi dañu ëppante doole de. xëy na yéen bokk leen ci ñi am doole am déet. bon centrale yi ëppante doole ñun bokkuñu ci ñun ñooy ànd gësëm ñun ñooy FGTSB defe naa kenn présenté tuñu. doole kat ci élection lañ koy xamee. ñun ñooy la cinquième centrale la plus représentative et d'après les textes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii ba tey juróomi centrale ñoo waroon waxal centrale yépp. compte non tenu scission bi fi am. scission entretenue parce que en fait foofu sax da ngeen may ma wax benn mbir ci dialogue social. bu fekkee ne dialogue social dafa ñëw fekk ñu ci ay jafe-jafe ñun suñu biir mu am benn parti bu ko bind lan mooy rôlam moo doon mu ne kaay leen waxtaan wala mu xool naka la ñuy dépasser situation boobu defu ko ba pare di participer à situation bi perdurer comme si daf ci amoon intérêt je pense que même bu ñu et puis ñun bu ñu amee scission lu ci yoonu ministère du travail lu ci yoonu ministère du travail ba mu ne du valider sunuy élection lu ci yoonu ministère du travail ba buy invité du ñu invité. kon yéen boolewuñu leen ci discussion initiale yi. FGTSB mosuñu ko cee boole. ñu fàttali ni Sidya Ndiaye moo jiite woon seen centrale syndicale. moo ko jiite woon Sidya Ndiaye dëddu na léegi mu def ñaari at. Mbaalo moo toppoon ci moom ci directement moo nekkoon premier adjoint lu mosul am donc bu fi dëddoo Mbaalo mooy toog organiser ay élection naam toogam gi nag am na kuy contester foofu. mais kuy contester na contester par les voies légales waaye yow ñoo bokk kër gi diw kontaanul wala diw d'accordul donc du ma jox waa kër gi seen dépense wala du ma reconnaître waa kër gi loolu mooy la dafa mel ni dafa am parparloo ndaxte ñoom waruñu woon defe noonu dañoo waroon jox FGTSB ñun ñu xool naka la ñuy organiser suñu biir dafa mel ni ñoom ñooy féewale waa FGTSB. keneen ki contesté moom la ñu jàpp ne mooy njiital FGTSB am déet. moom jàpp ma ne jox nañ ko njiital FGTSB jàpp ma ko dëgg-dëgg. mais ñu dellu ci seen ñàkk ànd ci pacte bi. léegi lan lay jur ci yëf yi. la muy jur kat moom dëgg-dëgg ñëpp xam nañu ko buñ la ne doo def manifester doo grève fekk ñetti at. am na ñi nga xamante ne signé nañ mais nee nañ loolu teewul buñ gisee la nga xamante ne jar nañu xeex danañ ca sóobu. kon dey parce que nee nañ pacte bi ça ne veut pas dire que syndicats yi dañoo teggi seen droit yeeg yenn yëpp teg ko fële.
sëñ bi gis nga nag bu ñu bàyyee nañu bàyyee di naxante di dox ci xelu nit ñi di dox ci xelu liggéeykat yi gis nga dernière kii je pense ci en tout cas ci article yu mujj yële ci pacte bi mooy conclusion bi engagement parti du ñu grève donc yow boo xamee ne lii nii li ci nekk nii mënuma ko respecter du ma ne non damay signer waaye comme si dañ laa obligé woon nga signer kenn su obligé wul kenn. Mais ces engagements là c'est valable pour toutes les parties, que ce soit travailleurs, que ce soit état bi, que ce soit patronat privé bi. engagement yi état bi jël. bu ko respecté wul. lan la ci respecté bi léegi. on parle non en fait il faut que nit ñi xam que c'est pas de nouvelles conquêtes. Ce sont des accords signés pour la plupart. Ce sont des accords signés. defe naa fii rek ci réew mi rek la ñuy dem grève pour accord signé léegi yow nag nga am accord signé matérialisé wuñu ko ba pare ci pacte bi ñu formuler ko de telle sorte que yow xamoo ndax fii ak juróomi at dina luñ cay def wala luñ ca dul def mu am ay ya nga xamante ne man bi ma ko gisee ci pacte bi dama am lu ma métti ay signature ay décret ya nga xamante ne jàll na secrétariat général du gouvernement comité technique ñu koy dugal ci pacte bi te yooyu def na au moins 1 mois et quelque nga xam ne jeexal na processus bi yëpp waroon nañ ko signer depuis ñu naan dañ koy dugal ci pacte bi pour waxtaane ko lu ñuy waxtaanee ti signé nañ document bi yëpp def pare na signé ci des ñu koy dugg ci ça signifie que quelque part sama xalaat la dañoo bëgg ci pacte bi tënk liggéeykat yi ba pare ñoom di dox seeni rythme au moment où dund bi lépp moo yokku damay joxe benn exemple naankatu café yi même nga café bi ñu doon jëndee fukki dërëm léegi yokku na waxatuma la ndugg mi waxatuma la lépp a yokku. bu leen fàtte ñi nguur gi dàq de ci organisme public yi ak lu mu mënti doon nguur gi moo leen dàq. waaw xam nga nguur googu ñooñu mu dàq merci beaucoup dafa bokk ci ñi nga xamante ne moom moo waral loon centrale syndicale yi booloo sauf FGTS ne yeey dañoo booloo pour défendre ñooñu noonu ba pare dem signer comme si ñooñu mosuñu exister ay borom kër man mii am na ñu ma ci xam parce que ci ministère de la santé la ñu bokk ña nga xamante ne dañoo nekkoon di liggéey fa ñu doon liggéey ñu am fa njëriñ bu baax a baax am na ñoo xam ne dañ leen wàññi fa ñuy liggéeyee ñu bind ne ñii nii dañ leen a soxla te teewul ñu arrêté leen ñooñu noonu nga ne man dama leen ay xeexal pour duñ leen dàq dama leen ay xeexal pour ñu delloo leen ba pare nga signé ne muut bàyyi leen seen c'est comme si yow ba nga leen di ne ngay créer sa front boobu naan front pour la défense des travail xaw ma des libertés xaw ma nuñ ko tuddeeti woon mais en fait da nga leen doon mbubboo dong pour mun a régler say mbir. waaye nag ñi ñu dàq noonu am na ci ñoo xam ni seen mbir nag dafa xaw a doy waar am na ci ñoo xam ni amuñu diplôme fa ñuy liggéeyee am na ci loo xam ni tam politique la woon moo leen fa indi woon tamit am déet. loolu mun naa ko nangu waaye da ngay xool benn mbir am na ñoo xamante ne politique moo leen fa yóbbu woon naam waaye ay sénégalais lañu te am nañ droit au travail décent am na ñoo xamante ne nekk nañ fa te am nañ fa njëriñ et derrière ñooñu ñu licencié ay njaboot lañu. gis nga xalaat bi boo ko yemalee de manière restrictive dafa yomb lool que vont devenir les enfants de ces pères et mères de famille là nga xamante ne dañoo dem amoon école loué fii par moment am lan la ñuy doon il faut que ñu yaatal réflexion bi pour protéger le Sénégalais c'est pas ñooñu noonu même si mais il faut que bu ñuy naan dañuy jubal jubanti ñu boole ci aspect yëpp
aspect yëpp waxuma ne kun warul nekk fenn nekk fa ma koy xeexal déedéet man dama jàpp ne en tout cas ñun ànd gësam dañoo FGTSB dañoo jàpp ne il faut que ñu def la culture de l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mais nous sommes dans une société et ñooñu noonu bu fekkee ne dañ leen bëggoon a jàppale société bi dugg nañ ba pare. amuñu di waaw mais yow da nga sànq xëy na da ngeen jàpp ne peut-être ñeneen ñi dañ leen doon mbubboo ndax xaatim nañ pacte bi te fàtte leen seen i bàyyi leen seen ginnaaw. yéen ngeen jëlaat leen di leen di jàppale genre mer ngembu. non ñun ñoo meruñu ngembu ñun déjà ñooñu ba fi may wax ak yow nii bokkuñu ci ñun. mais yéen a ngi wone seen i jàppale ñoon boo gisee ànd gësëm FGTSB dafa am ligne de conduite ba nga xamante ne seen communiqué démb rek firndeel na ko. ànd gësëm ak FGTS dañoo am benn ligne de conduite boo xam ne dafa constante fépp fu ñu bunu xataal liggéeykat ak fu mu munti doon nga bokk ci ñun wala nga bañ a bokk ci ñun dañ lay soutenir en tant que liggéeykat te yéen presse bi xam ngeen ci dara yeneen secteurs yi aussi xam nañ ci dara en fait ñun liggéeykat bi mooy sunu problème xooluñu ndax da ngaa bokk ci ñun wala bokkoo ci ñun mais tant que yaa ngi nekk nga liggéeykat ñu jàpp ne teg nañ la loo xamante ne du yoon wala la ñu bu la jaay doole fa ngay nekk ñun dañ lay jàppale. mbiru 2000 enseignants yi ñu war a recruter ñuy waxi quota ay ministre sangam. directeur sangam président sangam am na ci lu xool ngeen koom. loolu dañ ko xooloon balaa mooy yegg si ndaxte dama jàpp ne crème bu weesu bi nga xamante ne plus de 130 candidats ñoo ci nekkoon ñii amoon nañ tout le temps et toute la latitude pour que ñoom. ñu recruter lépp lu ñu bëggoon bu fekkee ne bëggoon nañ jubale ci yoon beneen bi mooy bu fekkee ne situation extrême dafay dugg ci ñëw ci diggante bi lu amut lan moo joxe visibilité ci kan lañ recruter kan lañ recruter wul mënoon nañ ko jaarale ci yoon woo partenaires sociaux yi syndicat d'enseignants yi ne leen ñii voilà les critères pour que bu kenn bañ a am suspicion nii la ñuy recruter kenn xamu ko ñoom kese la donc bu ñu leen ne quota diw yàlla rek a xam xaw ma ci dara mais nag tey na xel. jërëjëf Ousmane Diouf secrétaire exécutif bu FGTSB centrale syndicale nekk 5e ci élection yi mujj ci centrale syndicale yi. tout à fait FGTSB signéwul pacte de stabilité bi nga xam ni keroog 1er mai. Ousmane Sonko premier ministre moo ko seqoon ak ay syndicat ngeen ni gisu leen ci seen bopp jërëjëf Georges jërëjëf Dieynaba. Vous avez besoin de caution sur les marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission,